violation de l'article 86 de la Constitution. Par conséquent, nous demandons l'ouverture d'une session extraordinaire pour son examen. D'accord. léegi. bon damay àggale léegi Abdou yow fii nga toll. di demander session extraordinaire. beneen session extraordinaire fekk la fa. dinaa wax lépp li loi wax ak lépp. non waxuma non bala muy ñëw ci loolu. est-ce que loolu njortoon ngeen ni noonu lay demee. non bi ngay def sa galgal bii yow. bàyyil ma ñëw pour xaar premier ministre mu ñëw. bàyyil ma ñëw nga teg sa motion de censure. bàyyil ma ñëw est-ce que xamoon nga ni beneen session boo xam ni yoon may na ko président de la république mu sàkk ko ci yéen ba ngeen woote suba. ndax xalaatoon ngeen loolu. bàyyil ma àggale li may wax ba pare. xam nga c'était dama la doon wan rek motion de censure bi dinaa ci ñëw ñu wax ne règlement intérieur bi xam ni ma la wax ñu jooyanti ko ministre de la justice Seydou Diouf interpellé ko ci promulgation bi avant moom muy wax le ministre de la justice man maa jël parole annoncer la motion de censure et en réponse à ça le ministre de la justice ñëw wax ne la loi a été promulguée depuis le 30 Papa Ngagne ci république est-ce que mën nañu promulguer loi ministre di ko njëkk a yëg le président de la deuxième institution bi nga xam ne dañ ko war a notifier et le président de l'Assemblée publiquement pour wane ne moom jotu ko daal di wax ne monsieur le ministre vous avez dit qu'on a promulgué la loi nous attendons la notification et c'est le lendemain qu'ils ont sorti le journal officiel Papa Ngagne nga defee ne république bu sérieux loolu war na cee am parce que ñoom ci jubadi ak njuuj njaaj ci la ñu nekkoon pour jouer avec le temps parce que suñu déposé wuloon motion de censure bi ñoom du ñu mus a génne promulgation bi alors que promulgué nañ ko ñu def ko seen poste maintenant bi may déposé motion de censure bi est-ce que maa ngi doon njort lii xam nga Papa Ngagne tey ñun bu ñu doon hors la loi président de la République mën nañu saisir ñu jël saisir boobu comme ñoom saisine boobu comme ñoom ni ñu doon def denc na gisuñu ko parce que damay fàttali ne le ministre de la justice yaa ngi fàttaliku. non mi ngi dans la presse. non déggoo ma. mi ngi dans la non loolu kay. loolu noo koy defee. Papa Ngagne mi ngi dans la presse. waaw mais dama lay wax ne. non dama ni loolu noo koy defee laa wax. noo koy defee nooy waxee ne gisuloo ko. xam nga la réunion xam nga le ministre de la justice dégg nga keroog ñu ne le président de l'Assemblée nationale a su la session extraordinaire dans la presse mooy li xewoon xam nga déggoon nga ko ministre de la justice daan ne à 18h déposé nañ dossier bi à l'Assemblée nationale Papa Ngagne 18h xam nga gars yi wàcc nañ et courrier secret la et un courrier secret dans l'État seul le destinataire moo ko mën a tijji soo fa fekkee secrétaire u président Assemblée nationale fekk mu wàcc le président de l'Assemblée nationale on est obligé de l'attendre ba le lendemain parce que moom kese moo am droit tijji ko si maintenant ministre bi ne à 22h ci lañ def communiqué présidence kon koy yàgg président yéena ko yëgandoo et pourtant tey bi ñuy def session extraordinaire xaaruñu ba 18h ñu yónnee de dañoo def 8h suba teel ñu yónnee kayit gi maintenant nag xam nga comme ñun ay républicains lañ le président de l'Assemblée nationale immédiatement parce que la loi li mu wax mooy le président de la République moom moo am sañ-sañ wala député yi moitié plus 1 muy 83 la moitié plus 1 ou bien le bureau de l'Assemblée nationale convoquer session extraordinaire su nekkee dans les 3 mois et le président de l'Assemblée le président de la République sa saisine est de droit donc président de la République bi mu yónnee tey ne nañu ibbi session extraordinaire demain à 10h avec un ordre du jour précis 3 lois maanaam une loi de règlement 2022 par ordre de priorité. Tout à fait. Loi de règlement 2022 oui. defar loi boo xamante ni c'est pour les droits de l'homme ak benn loi de ratification mujjee déclaration de politique générale Papa nga ñun bloqué institution ak bloqué réew mi taxu ñoo jóg bi ñuy déposer motion de censure bi xam nga lan moo tax ñu def ko défiance bi nga xamante ni premier ministre ak
jalgati constitution bi nga xam ne def na ko. loolu mooy gàtt sa. non non déglu ma waaw mais déglu ma gàtt sa loolu laa bëgg a ñëw ak yow. waaw déglu ma wax la. waaw défiance bi nga xam ne. def na ko la deuxième institution du pays. ak violer la constitution. mooy gàtt sa bi nga non déglu ma rek non attends gàtt sa mooy koo xamante ni nii amoo xam-xam da ngay saaga ak xeex ak xuloo. ñun dañu ne constitution bi mais lii wuute nag xeex ak xulo c'est-à-dire dafa ànd ak diplomatie rek. wala mu ànd ak institution. mais dama lay laaj Abdou Mbow lan moo fi indi motion de censure. xam nga lan moo ko fi indi. xam nga lan moo ko fi indi. waaw bu dul gàtt sa lan moo ko fi indi. xam nga lan moo ko fi indi. waaw. motion de censure bi c'est motivé. d'abord wax nañ la défiance et violation bi nga xamante ni. waa déglu ma waa déglu ma mais dama bëgg nga wax. waa mais déglu ma yaa ngi wax li ma lay wax nii loolu non attends violation de la constitution bi nga xamante ni moom la premier ministre def ak ni nga xamante ni nii moom gouvernement am reniement bi nga xamante ni nii moom la ñu commencé ba ñu tàmbalee ba tey parce que lépp loo xamante ni diggoon nañ ko sénégalais yi nit ñi gis nañ ne dañ koo romb. commencé ci appel à candidature commencé ci réforme institutionnelle yi ñu waxoon commencé ci fonds politique mën naa la jox léegi vidéo boo xamante ni jarul ma la ko jox parce que gis nga ko ñëpp gis nga ko mu ne première réforme bi ñuy def mooy les fonds politiques yi nga xamante ni dafa xaraam ñu dindi ko beneen bi mooy ci jour ci motion de censure bi li ko motiver ñu ne premier ministre am tey ak président ñoom ñoo waxoon ne bu ñu faloo première mesure yi nga xamante ni dinañ ko jël pour réformer institution mooy génn conseil supérieur de la magistrature loolu amul beneen bi nga xamante ni mooy scandale bi nga xamante ni am na ONAS te ministre de la justice wax publiquement ne ibbi nañ ci ab enquête alors que le ministre est encore en fonction non déglu ma rek dama lay wax. allez-y. loolu c'est entre autres yi nga xamante ni moom moo motiver la motion de censure maintenant président de la République bu wootee une session extraordinaire def comme ni ma la waxee ordre du jour am DPG bi nga xamante ni nii ñoom waxoon nañ ne ak le premier ministre ak ses députés ñu ne du fa ñëw mu ne il va faire la déclaration de politique générale mais papa nga ñun lu ñu intéressé du réew mu jaxasoo du réew mu tàkk xam nga lan moo ñu intéressé que le premier ministre prérogative yi nga xamante ni moom la constitution bi wax ne loolu la war a def mu ñëw def sa déclaration de politique générale wax exactement Sénégalais yi fan la jëm. d'accord mais déclaration de politique générale bi xam nga ni yéen ñi koy xataraayu moom mu leen ko assemblée nationale. non c'est-à-dire ni mu leen jarale teg ci seen bakkan nii. mais xam nga ni mais moomu leen ko déclaration de politique générale bu askanu Sénégal yépp la. pour loolu la non li ma fi ma bëgg a expliquer. non xaaral rek xam naa ni officiellement. xam naa ni foofu la ko war a defee te war na ko def te yoon sant na ko mu def ko. mais ni ma gisee ngeen di ci xataraayu Ousmane Sonko na ñëw par force na ñëw dafa war a ñëw mais loolu il faut nga wax ma. mais lan ban intérêt moo ci nekk ci ginnaaw. intérêt bi ci nekk. leen rek la mooy sénégalais yi ñoo ko fal ñun sénégalais yi ñoo ñu fal. waaw constitution bi ak loi yi dañ ko war a respecter ku ko respecté wul dañ lay wax ne ñëwul respecté ko du xataraayu du dara. papa ngay non fi mu li mu leen jaral. non li mu ñu jaral mooy parce que réew mi dañu bëgg nit dox ci yoon. non xam nga. mais papa ngañ du leneen xoolal. papa ngañ du leneen parce que kaa ma wax la. non mbir mi dafa mel ni dafa am leneen lu ci nekk. man dégg naa sax benn député mu ne da ngeen koo xiif. même donte même bu fekkee wax ji ëpp na mais dafa am loo xam ni kenn mënu ko comprendre. xam nga man am na wax yoo xamante ni du ma ko commenter du ma ci tontu parce que dama jàpp ne su la yàlla nattoo ba nga mel nen di waxee nen ni